ay lan la Eumeu Sène Franc yàlla xam ne am na mbër moom da ciy gaañu dem arrool te arbitre bi ñu vigilant dañu tiré njax ci lamb jooju ñu bëriwaat lamb le 3 août bi billahi wallahi tallahi arrool dina ci am mbër mi dem faju ñëw jàpp mbër mi daan ko ki dem ardo mooy ñëw daan ki dem ardo mooy moom lañu yëkkati loxoom ci ndam loolu mais arbitre dañuy woote waat ñu bëriwaat mais nañ fexe ba premier chute boobu noonu kaaw mbër moom nañ ci def ay ñaan bu ci defee ay ñaan dëgg ndam lay toog seen loxo yàlla bi ma tiim barke yonent yàlla moom ñaa bi camp boobu nag bu ñu ci defee ay ñaan dëgg ndam lay toog seen loxo. ñiy doog a am 100% ñoo am loolu wala 100% bu yàgg. ma ne la ndam loolu noonu Franc Eumeu Sène man Abou Sefa maa ne arbitre bi dina am ku ci dem arro faju ñëw te bu ñëwee mooy daan te daan bi dina am heurel nag. mën nañ cee dem VAR. mun na am ñaax arbitre bi wootewaat ñu bëre bu ñu arbitre bi wootewaat ñu bëre nag mbër mee mun na ñàkk ki dem ardo mun na ñàkk combat bi. Balla Gaye de mënul daan Franc. pare na Eumeu Sène pare na Franc. Franc pare na Eumeu Sène pare na Balla Gaye. pare na Balla Gaye. kon su mu la déggee ñoom ñaar ku ko fi jël daanu. ñooñu denc na leen ba pare Franc dugal na leen si ruq yàgg na. kon Eumeu tamit mënul daan Franc. seen date lay xaar. non Eumeu champion la déggoo li ma la. waaw mais mbër mi la denc ba pare di toppale ay at mooy dugg. Cey Ousseynou. Cey Ousseynou. làmb laa lay wax de. Ousseynou Balla Gaye mënul daan Franc. mënu ko daan de. te bu ko jëlee. daan tamit ñu ngi jëm ci événement bu neex di le 3 incha allahu taala diggante Franc Eumeu Sène. le 3 diggante Franc Eumeu Sène. bu nar a doon takkusaan bu neex. waaw. takkusaan nag yàlla bu ko ndox yàq. yàlla bu ko ndox yàq. waaw. ah lu tax. waaye nag yuuxu dina jóg fuñ ko foogewul. yuuxu dina jóg fuñ ko foogewul. dinañu bëri ci lu toll ci 3 minutes. dañuy bëri ci lu toll 3 minutes waaw. dana am xeex. waaw. te Eumeu Sène dina ko gagné te bu koy daan ni côté ndeyjoor la koy daane. Eumeu Sène dina daan Franc te bu koy daan ci côté ndeyjoor la koy daanee. côté ndeyjoor la koy daane muy côté droite dinañu xeex te dina toll ci 3 minutes. ah. ni ma la ko waxee nii bu lamb ji jeexee enregistré sama numéro su ma feneen dinaa waat sénégalais yëpp woo leen nee leen Thierno lii ca Matam fen na. ah. te lépp ci 3 minutes lay nekk. bu soobee yàlla moo la boo ko xaymaa daal du romb 3 minutes. te bu koy daan ci côté droite la koy daanee. bu koy daan ci côté droite la koy daanee ba moom Franc bu daanoo dina am ci partem lu jëm ci dënnam dina laal suuf. allahu akbar. 14 combats laa dégg 14 victoire. waaw. tey la 15e combat am. waaw. tey bu soobee yàlla barke sëñ Fallou lu yàlla maye bu dee nangu ko. war na sëñ Fallou Eumeu Sène dina ko daan tey. ak sëñ Fallou. Franc mi déggagul mu ñël. Franc tey lay dëgg mu jël Babacar fii laa ko waxee sax. Franc mi musul daanu arène. tey la Franc di dëgg mu ñël ànd ak Modou Lo mu lëngu ko ne ko di courage dinaa la fay. Franc bi waa Pikine yabul. Franc boobu tey la Eumeu Sène di daan mu ànd ak Modou Lo Modou Lo ne ko di courage ba doom yaay nañ dem rek yàlla baax na. dégg naa Pikine moom nelawatuñ moom. kenn nelawul man mii dox ak yow gëj naa nelaw si àdduna. ndeysaan. mais lamb jee ko war. saxal dal na si Eumeu Sène. barke Sëñ Fallou Mbacké dama kontaan si moom jamono ji ni nga ko gisee. xel mu dal tey lamb ji osé aisé la. ndeysaan. lamb ji tey. osé aisé. waa ji lu mu def daanu. lu mu def daanu. bu bëreeg yéen. bu bëree ñun daanu. gars yi nee nañ moo leen ëpp bu doole. xeexee ñun nokk. nee nañ moo leen ëpp doole. war na Sëñ Fallou yàlla rek am doole. kenn amul doole. yàlla rek am doole. lamb tey ji dara amu ko ci. Franc lamb tey dara amu ko ci. amu ci dara ba ma yeewoo ba léegi. big ba léegi gisuma fenn fu Franc amee rëpp ci Eumeu Sène. c'est le jeune Mara. c'est le jeune Mara. déggoo côté ndijoor gi lay dóor dañ koy yóbbu ci médecin ba mu faju ñëw. mais lamb ji jeex na le jeune Mara li nga waxoon dellu si. nañ xool tegtal yi ndax gisuñu loolu lépp ba xam. Mara waxal ci lamb ji jeex na. lañ biteel bi ma leen yónnee. waaw lan moo tax nanguwuñ koo jël. mooy biteel bi ñu doon sànni. ah bi teg loolu. arrière c'est nombre jëlee du nombre. large caméra ñama ci voilà fii moo baax. attention Eumeu Sène Franc. Eumeu ba c'est serré. Franc sëkkatal na ko attention. jàppante nañu Franc Eumeu Sène jàppante nañu attention kaw. Franc sëkkatal na ko. sëkkatal na ko Franc sëkkatal na ko. jàppante loxo ba jàppante loxo. dama la mission bi lay bañ la mission amul. la mission
Franc sës na Eumeu Sène ci saaku yi. am na lu ma gis ci combat bi. mi ngi jël temps. ne woon naa leen du combat 30 secondes. Franc Eumeu Sène. waaw nañu léewtoo. bu ne ñam na sa morom tey. si Franc jàppante la bëgg. Franc continué fi nga nekkoon baax na ba fi nekk baax na. matagul. ña nga jënd xuba. ña nga jënd xuba. Eumeu mépp na. Eumeu mi ngi saxal xeex bi. mais fi ñu nekk baaxul de. attention weccante xeex. Eumeu Sène Franc. Franc téye na loxo bi. jegante nañu ñoom ñaar. maa ngi fay waaye ni muy fayoo jubul. jubul na moytuñu remplacer ko. na moytuñu remplacer ko. ndax pied droit la teg te kële mi ngi jiital moom it pied droit. Franc loolu lay tenté. Franc lii la bëgg. Franc contact la bëgg. Franc lii la bëgg. jàppante nañu ñoom ñaar. door na Franc door na Eumeu Sène. direct bu jub moo baax direct bu jub. Franc jokkaasaat ñoom ñëpp ay laaw la ñuy door. Eumeu ni mu door directam bi c'est pas le cas. yoru daw na attention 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 kaw. Franc laal na Eumeu Sène. Franc war na ko daan na ko. 15 combats 15 victoires. Franc rentre dans l'histoire. 15 combats 15 victoires. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngeen jàmm boo seetaanee vidéo ba pare abonné nga like nga partage vidéo bi yaa am gën a xam tey déglu ngeen ñi nga xam ne ñoo ne woon Eumeu Sène day daan Franc man nag li ma jaar ci série yi dañuy wax bu pare am na ci ñu bëri ñoo xam ne duñ wax lu leer quoi mais am na ñoo xam ne dëgg nañ fit ne kii mooy daan am na ñoo xam ne wax nañ dëgg am na ñoo xam ne waxuñu dëgg lu ci ëpp nag dañuy carte rek moom ñoom nañ wax benn mbër rek bu daanee ñu dar si bu daanul ñu yóbbu leen baat waaw noonu la fa demee mais xamuñu dara ñu ci bëri xamuñu dara dañuy tànn saan rek waaw buñ si dalee xam ne dal nañ si waaw déglu ngeen fi ay quelques personnes yoo xam ne mooy loolu nee nañ Eumeu Sène mooy daan Franc ñu ci bëri loolu lañ wax Ousseynou rek laa fi seetaan Ousseynou rek laa fi dégg mu ne Franc pare na combat bii nii bu yàgg pare na Eumeu Sène pare na Balla Gaye moom maa ngi koy toog mais lépp lu mu wax daal maa ngi ciy bàyyi xel quoi mais moom nee na bàyyi na làmb nee na bàyyi na wax ci làmb man moom gëm naa ko man moom sérieusement gëm naa ko Ousseynou waaw xaw ma nag nan lay def ba xam affaire yi mais wax na dëgg dañuy ñëw ci combat bi nag gis naa ni bëri di ci wax ñii naan Franc na jël Tapha Tine ñii naan Franc na jël Sa Thiès ñii naan Franc na jël Siteu man nag booy yi nga xam ne ñoo fi nekkoo di laaj Modou Lo boo yooyu noonu yëpp léegi baaraas baa ngi nii nag baaraas baa ngi nii xaw moo lan ngeen yabee Modou Lo mais Modou Lo moom ñëpp xam nañ ne du ñu wax ñebe kenn ni mu yor roi bi nag yoon la bu daan nañ jox leen ma Modou Lo waaw gis ngeen saison ren bi moom mbëri yëpp ku ci daan Modou Lo ngay laaj waaw léegi baaraas baa ngi nii ku bëgg a egg si ci Modou Lo jaaraat ci Franc ba pare waxuma nag ñi nga xam ne ñooñu si kaw ba pare ku ci mel ni Tapha Tine mën na jël Modou Lo direct ndax prouvé na yàgg na ci làmb ji dem na bu bëreeg roi des arènes affaire yooyu noonu mën na jël Modou Lo waaw saa muy bëreeg Franc Sa Thiès egsi na yàgg na moom yoon la quoi bu bëreeg ki nga xam ne mooy Modou Lo ñooñu daal laa xam ne ñoo war a bëreeg Modou Lo ñaar ñooñu moom Modou Lo bu leen jëlul moom ma xam ne Modou Lo moom xaw ma daa bëggul bëre xaw ma nu mu demee noonu man Modou Lo muy sama mbër quoi mais c'est normal nag bu bëreeg Sa Thiès wala bu bëreeg Tapha Tine ñaar ñooñu moom bu leen fi bàyyee dem bëreeg keneen ma xam ne mooy loolu quoi Ada Fass booy boobu noonu tamit nee na day laaj Modou Lo nee na soxlawul keneen laajul keneen Modou Lo kese nee na bu bëriwul ak Modou Lo du bëri waaw am na si droit wax ko mais Ada Fass fu mu toj Ada Fass lan la fi def ba naan day jékki-jékki rek dem di laaj Modou Lo quoi yow comme ni ko kii di waxee rek comme ni ko Zarko di waxee yow passé nga examen jàlloo dem nga ci la dëgër daanu yow daana benn mbëru mag nga ne yow léegi dangay dem quoi dangay dem di laaj Modou Lo Franc fi jëlal Franc moom xam ngeen ne Modou Lo moo am baaraag bu mat baaraag la fekk koo xam ne daal dem nga bu wóolu sa bopp dem nga ba ne yow da nga bëgg a bëri roi bi dem nga ba ne yow couronne bi nga bëgg a teg sa bopp di laaj Modou Lo yoon baa ngi nii fexeel daan Franc ba pare soog a dem di bëri Modou Lo man loolu lay wax quoi gars yi ñoo ngi naan nag Franc Siteu mais Franc gisaluma ko Siteu waaw Siteu gisaluma ko Franc quoi Siteu egg na ci ponkali bu yàgg bu bëreeg Modou Lo bëreeg la dëgër yow yoon la
nekkatul yoon sax nga naan da ngay may ay chance yow ponkal yi des ci kaw ñoom nga war a bëri quoi mais du yoon Siteu ñëw naan day may chance booy boo xam ne day soog a yéeg waaw Siteu Tapha Tine combat la waaw loolu combat la quoi combat du ko dàq Siteu Sa Thiès sax du combat Sa Thiès moom tamit ponkal yi la soxla comme Siteu ni soxlawee ci ponkal yi noonu la fa demee affaire bi daal moom mbër làmb ji daal moom ubbeeku na quoi xanaa ñeme kay ak bañ a ñeme moo fi nekk daanaka ji ci kaw ñëpp war nañ bëri seen biir affaire yooyu noonu la fa demee gars yi man nag du ma espéro làmb bu baax mooy actualité bi forcément ñu wax si noonu la fa demee sëriñ yi nag ñooy noonu fen nañ seen fen yu tooy xepp ñëw daan Eumeu Sène ñu ci bëri Eumeu Sène mooy daan Franc lañ waxoon ñu ci bëri loolu lañ wax waaw moo ngi nii tey leer na Franc daan na mais suba tamit ñoom ñu continuer di waxaat rek ñoom ay waxkat lañ waaw fen moom bàyyi leen ñoom waaw suba beneen combat bu amee ñu waxaat buñ fenee suba ñu waxaat te ba léegi nii dañuy continuer nag di am ay clients yoo xam ne dañuy ñëw ci ñoom pour ñaan man daal Sénégal yi dox nañ quoi li ñu bëgg laa xam topp fenkat rek naan ko ñaanal ma saa yu waxee wax ay fen nga continuer topp ko ba kañ sama gars yeewu leen ñi xamuñu dara dañuy naxaate rek billaay walaay dañuy naxaate bëgg naa leen gars yi abonné leen di aimer vidéo bi di ko partager ba ñëpp jot si yéen ma gën a xam jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo